nuyoo ak dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné dañ leen di bàyyi kàddu yi nga xam ni Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko yëkkati jëmale ko si jiitu Pastef boobee di Ousmane Sonko. Mbacké Bara Dolly député de Touba vice-président groupe parlementaire Liberté démocratie du changement. président mouvement nekkal fi askan wi maa ngi nuyu Sénégal yëpp di ko tàmbali si kilifa diine yi. di leen nuyu bu baax yéen tamit ci liggéey bi nga xam yéen a ngi koy liggéey pour askan wi mën a xam. jërëjëf Cheikh bi honorable gannaaw bi ñu la nuyoo ba noppi nga nuyoo tamit ñu ngi lay jaajëfal di la dalal jàmm di la remercier mais tey gis nañu situation bi nga xam ne moo xew depuis démb ak tey Ousmane Sonko bi ñu jël ci caravane am arrêté ko yóbbu ko këram gis nañu tey ku jegi F24 ak ñeneen ak ñeneen Guy Marius Sagna ak Aliou Sané teg nañ leen loxo kenn mënul dem këram tey ban jàngat ngay def ci loolu. waaw xam nga man li may jàng li ma si wax en tant que chef religieux laay wax. wax en tant que politicien en tant que citoyen. parce que am réew nag yaakaar naa bu situation tollee fii kenn ku nekk war nga si yëkkat sa kàddu. bu fekkee ba nga réew mi. boo xoolee mois de mars 2021. bi nga xamante coow li jógoon na bi ma Serigne Mountakha joxee ndigal ni ma fépp foo nekk na dee fa woote jàmm. ba léegi ni jàmm jooju laay continuer di ko woote parce que waxi Serigne bii sax bu nga ko dee sàmm rek réew mi am dal ak jàmm. dafa am loo xamante ni nag il faut que ñu wax li nga xamante ni moo koy waral c'est-à-dire réew bu tollee fenn fii te ñu war a waxuñu chaque jour que fii la réew mi di toll. ndax jàpp naa ni tey li ko gën a indi yëpp bokk na si xëy na benn procès boo xamante ni ñii dañu ñoo def ñii dañu defuñu te yoon war a tracé gul mais tey jii procès boobu noonu li mu indi ci ay faat bakkan li mu indi ci yàq matériel yaakaar naa ni tey bu démb doon tey yaakaar naa ni situation bi kenn ku nekk da nga ko éviter ba du amati. kon nag fi nga xamante ni fi doon toll mooy. di aaye nit ki wala ngay jàpp nit ki si loo xamante ne xëy na yoon daf ko tereewul kooku yaakaar naa ni kenn ku nekk am nga ci loo naqari mais aussi dañoo nekk si réew boo xamante ni réew yoon la mais li mu si déploré bu baax rek mooy bu fekkee da nga nekk député yor sa mbalaanu kiiraay yor sa bande sa affaire ko kenn amul sañ-sañu jàpp la si loo xamante ni du fréquent wala loo deful kon yaakaar naa loolu maa ngi wax député yi nga xam ne leen jàpp ñu bàyyi leen ndax seen liggéey la ñu nekk. leneen ni mooy du wax xale yi nañu dal parce que aussi tamit nit koo xamante ni dafa lay liggéey alalam yoonam nekku ci ab xeex ngeen dem këram taal ko lakk ay otoom yàq alalam yàq àllu réew mi yoo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. te ñun ñii di wax ak yéen muy man sama doom muy sama jabar di doomi politiciens yi wala jabar politiciens yi kenn du leen gis si mbedd yi. yaakaar naa loolu tamit war nañ ko éviter ndax réew mi ñun ñoo ko bokk. am réew ku képp ku ko soxla defar doo ko bëgg a taal kon maa ngi woo xale yëpp ñu ànd ak dal ndax situation bii dundoon nañ ko fi jàmm ak waxtaan moo ko mën a dindi mais ay yàq ak taal mënu ko dindi. kon ñi yàqul yëpp maa ngi leen di masawu te di wax ni yàq baaxul ci réew mu mën di doon. ndax aussi jàmm bu fekkente ni ñu Sénégal am nañu ko nañu xam ne di ñu am kenn amu ko. ñi nga xamante ne peut-être ñooy def nag pour woote aw ay dañoo demul si dëkk yi nga xam ay am na fa ndax bu ay amee ci benn dëkk ba xas tàkk waxuma la yow. mais sa njaboot ak famille bi yëpp kenn deetul mën a génn pour lu jënti dara. te bu réew mi daanoo ñëpp la daanul. daanul Macky Sall daanul Sonko kon il faut que ñu éviter loolu xam ni ñun ñii ay responsable lañ aussi ñu woo xale yi si dal te bañ leen dugal si loo xamante ne day indi fitna ba réew mi am kaw bu réew mi kaw ñëpp ñooy perte. responsable bi nag mooy politiciens yi nañu woote dal te bañ a xiixaan nit ñi ñuy dal ci kaw kër jàmbur yi di lakk oto jàmbur yi di yàq teer yi di yàq loolu ndax loolu bu ñu ko yàqee alal ji kan moo ko moom Sénégal moo ko moom. Macky Sall moom ko parce que dafa jóge 2024. kenn ku fi ñëw 2024 kooku mooy ñëw après war a fayaat bor yi war a defaraat bu fekkee da ngay jàppale nit ki aussi da nga koy jàppale sim xel ak xalaat ba élection jotee 2024 nga dem nga woteel ko mu nekk président de la République la nga bëgg mu am mais bu fekkente tey lii lañ ko bëgg a jàppoo képp koo xamante ni maanaam am na wax nga loo xamante ni lu neexu la nga dem këram nga taal ay oto wala nga yàq alalam mais kooku su boobaa dafa mel ni en lay doon boo xamante ni dañ ko jëmee si ay nit te loolu yaakaar naa war na ko éviter quoi parce que Sénégal nag ay affaire noonu ay affaire yàq yi ñu ngi koy doo gis si réew mi te loolu war na koy Abdoulaye Wade nekk na fi opposition nekk au pouvoir lu mel ni mus fi am tey yaakaar naa ne situation bi képp koo xam ne ak góor nga wala nga di jullit wala nga bëgg sa réew da nga ko ñaawul ndax réew mi wut àgg fii nii te waxoon naa ne réew mi bu daanoo ñëpp la daanul kon nañu éviter réew mi kawoo ñun ñoo moom réew mi parce que intérêt bi ñun kenn ku nekk dañuy xëccoo pour sa intérêt bopp mais intérêt Sénégal ñu ngi ko jiital parce que dañ ku bëgg a defar doo taal ku bëgg a defar aussi doo yàq. li si kanam réew juróom-ñetti weer moo tee élection yi jot kilifa diine yëpp ñu ngi observé toog di xaar. di déglu aussi tamit di seetaan. am na ñoo xamante ni mënatuñu yëg seen kàddu parce que ñoom ñëpp kenn ku nekk digal nan la. sëriñ bi la mu war a wax na ko kenn ku nekk wax na la ni nga war a def mais bu fekkee kenn ku nekk tey ji lam la sëriñ bi wax defuloo ko. wóowoo say nit ci dal dafa mel ni da ngaa weddi maanaam waxi sëriñ bi
man loolu laa jàpp. parce que tey bu fekkente ne mooy le leader bi nga xamante ne mooy Ousmane Sonko sëriñ bi nee na ko woon dal laa bëgg si réew mi ak jàmm. bu fekkee dafay def communiqué réew mi na am dal ak jàmm su boobaa sëriñ bi jël ay responsable Macky Sall sëriñ bi nee na ko woon nañu bàyyi lii ndax fitna baaxul. mais Macky Sall tamit maanaam arrêté yi jàpp yi ak li nga xam moom lay def. parce que réew mi nag tey jii kenn mënu ko yore si yenn conditions yi nii. boo bëggee liggéey te yow li nga liggéey lépp Sénégal yëpp xam ne liggéey nga fi même pas tey jii moins de 1 mois ñu bëgg a yàqaat lépp mu nekkaat à zéro yaakaar naa réew mi nag ñun ñi nga xamante ni ñoo ko war a jot en tant que homme politique en tant que kilifa diine war nañoo wax ak ñi nga xam ñoo topp suñu ginnaaw parce que nag bu ñu waxul ay complice lañ aussi tamit ndax am na si ñu bari ñoo xamante ni tey bu ñu sañoon réew mi tàkk pour ñoom bu réew mi tàkkee ñoom ñoo si mën a profité te demul noonu parce que bu réew mi tàkku